bismil ilaahi ma jóg tey marsiyal ku nu xam laquk baram jamono feeñal li xel mi xalam bismil ilaahi ma jóg tey marsiyal ku nu xam laquk baram jamono feeñal li xel mi xalam Sëñ Saaliw jarajaf cey Mbàkke yaa jaraway bun jooyatee danu la gis til nde yow lanu xam Seex Saaliw lu nu am cib yar di sang mana yar lun xam ci sang mana xam lee tax nga kenn du nu jam yaa def ci ñun lu suni way jur manul tamu jar tàggoo ki baay ki ndey gàddaay ba baa di ko am yaa fekk xel mu na tax tàggat ko bam seta set jël alquran di ko sol ba mujj tiimi kemam yaa fekk jëm mujj yàqu jël ko defar bam def ko defi roye ay jikko mbaax yamu am Seex Saalihu jarajëf nun sant lay li nu war say jëf ci nun bu deñoon dun xam lu baax dunu am dun fàtte fang nu jëlee ak fii nga andi nu tay réeroon nga teg ñu ci yoon jàngal nu it ba nu xam dan dooni ndaw yu xamul yaateete ban defi mag baayoo nga nooka ndayoo ban fàtte nday yanu am xam nan ba nee nanu ar rag yar bu doy ñu ni nar toftal ci yow ni jar yi wépp far nanu jam Sëñ Saaliw jarajëf cey Mbàkke yaa jaraway bun jooyate danu la gis til nde yow lanu am cey àdduna mana war gëm naa ni nag dedu kër Seex Saaliw mana xëy ni tàggatoo ki sëtam daaraam yeween nanu tay fu manki kenn du fa doy nabkika yaa jaddana rankooñi rek lanu am doom yaa ngi nii di la jooy sët yaa ngi nii di la jooy gannaaw sa dootu nu jooy ngir kenn yow lanu xam doom yaa ngi nii di la jooy sët yaa ngi nii di la jooy gannaaw sa dootu nu jooy ngir kenn yow lanu xam boobee ba tey ñu ngi jooy toog nan xalaat la ba yooy maam Saalixu mënuñoo misaale dem gi nga dem yaa daa yori defare yaa daa jubal di yare sellal nga ruuy defar bakkan yi sol nunu xam yaa daa yori defare yaa daa jubal di yare sellal nga ruuy defar bakkan yi sol nunu xam baayoo ngi ñeexi jirim di seeti ndayam ñoom ñépp muñ jugalam ngir kenn xamul fu mu jëm xel kom rangooñ ya ferul ndookaa tamit ba wagul seen ëtt yaa nga selaw xabaan di jooy sëriñam yaatee ñu daawari baay yaatee ñu daawari yaay tey dem nga ñépp ngi jooy weetaay bi maam metti na
ndem xay ga moo la muñul ngir dootu xëy di keral kay toog di jooyati ngir yërmande tey ñibbina lee tax ba jannatu jooy moo tax njurul di la jooy tey daara jooni sarax weetaay ba ràññiku na ngéejaan la gan ñi bengel ñaaroo ngot ak njàpp ndal Tuuba njaareem feralun rankooñ yeli metti na nga bog belor ñoo ngi lay toogi janeer ak a xool yaakaar ni nan la gisaat boobe nga dem aljana jal nan la jannatuma waag daaru tanzilu Tuuba belal daarul mu'tiki rahmana ak ndindi xusnul maab daarul qudus Tuuba xelkomi daaru salaam seen waaya dem aljana daarul minan daarul mannaani ummul qura daarul alimul xabiir ak Tayba jooyatina daarul minan daarul mannaani ummul qura daarul alimul xabiir ak Tayba jooyatina sigil ndigaale jirim miskin faqir sigileen ndigaale jal nanu leen sun waaja saalihana jal nan ko bépp jullit jal nan ko bépp murid jal nan ko taw ba sëriñ Cheikh mi ko wutu bina jal nan ko ndongali way wi di saaku ngërëm baara di turu ama ngay sakko ca am aljana buur Yàlla na yokki ngërëm Seex Saalihu ak leer amiin ma far taxawal fii xat mu ndax matena buur Yàlla na yokki ngërëm Seex Saalihu ak leer amiin ma far taxawal fii xat mu ndax matena Mouhamadou Amine Bara Gaye Abou Mariama 76 874 77 74